mbokkam yu bari la waaye bu ca waay bàyyi rek bàyyi na war téef wu war ci kawam te du ko wàcc. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci njàngale mu leer bokk na ci yi ci gën a jege nga xam ne ku ne mën na xëy taseeg moom mooy sa mbokkum jullit bu la nuyoo na nga ko fay. wa ida xuyyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha. bu ne assalaamu aleykum nga ne ko wa aleykum assalaam bu la soobee, waaye la gën nag fa xayu bi axsana minha mooy wa aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatu. su waxee li ma mujj a wax lépp nga wax lu na toll benn. ñaareel ba su la jëkkuta nuyu yow na nga ko nuyu. bu la fayee baax na, def na waru garam nga def sa waru gar. su la fayut yow def nga sa waru gar. waaye su la wooyee masalan nga won ko gannaaw di dem ci li ci gën a yomb mu ne ee diw jaar ci saw tur rik bul tànqam la. suñ jamono dox na ba àgg ci léegi wooteetuñ ci li ëpp ci noonu, waaye des na jël téléphone rek nag kar diw fu mu la fekk boo mënee wuyu na nga wuyu, soo mënta wuyu soo noppee na nga ko woo. waaye ku am mbokk mu wérit yi bu mu fa nekk di niigal am naaj ba ngoon na daal di lagg rek seeti ko su fekkee day wérit ndax seeti ku wérit yi bari na lu muy def ci moom lool. dana dal lum xelam, dana ci gën a xàmmee ay gaayam. waaye su yàlla dogalee it mbokk bàyyi koo fi ku mën a teew ca duggoo ba nañ koy tudde na ca dem. yonent bi sallallahu alayhi wasallam digg jàngale na ci ay yool yu bari yoo xam ne ab jullit mënu caa ñàkk benn. waaye su ñëwee it laaj la xalaati na nga ko wax sa xalaat ba nga xam ne su doon yow noonu ngay def su ma doon yow wax te bañ koo topp rek ci li mu bëgg a dégg rek nga ànd sa ak moom. bu suuxee ña ko suuxal ca nga bokk. waaye loo ko séen bu fekkee sañal nga ko ci njëkkare mooy lu dul noona na nga jëfandikoo yat na nga dem ba ca moom nga ne ko diw bàyyil nangam bu ko sa kàddu mënee faj. su ko sa kàddu mënta faj maanaam su ko sa kàddu mënta faj mu naqari la lool. bari na si ñoo xam ne xamuñ ku leen laabiire, xamuñu ko wax ngir yàlla, ku leen jaay rek lañ xam. dem ca lu mu sëb. waaye bu fekkee mbokk nekkul ci jataay bi ñu tàmbali ko fa tudd, yow na nga bokk ca ñay jëkk a wax ne diw loolu du jikkoom. soo leen ko mënta tere nga jóg dem. wala yaxtab baadukum baada. kon bokk nit dañ ko war a sàmmal gannaawam. jullit dafa war a sàmmal mbokkum jullitam gannaawam su fi nekkut. rawati nag koo xam ne dundatul fa nga xam ne mënta ñëw di tontu. waaye ab jullit it day bëggal boppam mbokkum jullitam li mu bëggal boppam. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon gëmub jullit bi du mat lu dul dafa yéene jullit yépp lim yéene boppam. waaye la muy bëggal boppam na ko bëggal ñëpp, waaye la muy bañal boppam na ko bañal ñëpp. ba ci dox ba ci yoon mu fekk fa lu mën a gaañ ñiy jaar ci mbedd. waaye fa mu ko fekk ab jataayam nar a xat fekk na ñëpp toog, su ko féetee ndaw wala féetewu ko ndaw te mën a jóg jox ko na ko may mu toog. rawati nag ñëwuñ ko jógal waaye dañ ne sëñ bi tey ngeen a def nii rek ndax diw mën a toog. alquran la yaa ayyuha alladina amanu ida qila lakum tafassaxu fi lmajlisi fafsaxu yafsahi llahu lakum wa ida qila nsudu fansudu. waaye su amee bànneex ci misaal am nañu jóge ca barab yu tedd jamono yii koo ci dégg mën a dem siyaara ji ko ndax ci jaamu yàlla gu mag lu jóge ak mbégte bokkal te ñay dem di ko ndokkee. sax boo déggee ci moom jàmm rek dikk la bokk ci ña koy ndokkee su fekkee fu jege la su jógewut jëlal sa numéro woo ko ne ko yëg nañ mbégte mi ñoo yow a ko bokk. safaan ba it noona
su fekkee daa am lu ko dal loo xam ne lu mel ni daa am ku wàññiku wala kum wàññikule na nga bokk ci ñay dem dëfali ko yàlla na la yàlla may xolu muñ yàlla na fi gëj xolam sedd guy sa digganteeg moom waaye jëfe nga déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba ci sax naan soo dëkkee ak say dëkkandoo rikk waaye bu la ko yàlla man loo ba ngay tabax bu munta ñàkk a jóg ba tiim leen it bul fa ubbi volontaire di leen yër di leen gis te duñu la gis loolu nangal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye àgg na ba ci saa boo soppee sa cin bu jëkk taalaale lañ ko daan wax yombutoon daal di cay def mu ne car tàmbalee xeeñ su la wóori ñu doo leen mën a yàkkal fexeel ba bu ko kenn dégg bu ko kenn dégg am nañu sax ñu ko daan def bay dem dayoo sax far te li ma mujj a wax mooy ko siis daanañ def bu ñuy rosi car jooju ñuy def dañuy wàcce cin li ci suuf ne ca car ndànk su naree jëm kaw ñu ubaat ko fekk booba la ñuy def njàngaleem ko baax ki la ndax wóor na doo ca mën a may nga des mu ne nag su fekkee xam nga ne yëg nañ ko ba noppi rikk waay yaatal ko la nga man donte kenn ku ci nekk da ngay naan taret ne ko am mu xam ne la ko doon xeeñ la taalaale ba la waaye yéen bu kenn fekkit kuy waxaale ak kenn kuy jaay sa mbokkum jullit nga ñëw taxaw ca pegg ba yor lu mel ne lam yor loo ko koy jaayee mu ne nangam lu la fay mu ne nangam mu ne bii de mën naa koo jaayee nangam ci kanam waxaale keneen déedéet rawati nag am kuy ngoro ba dëgër lool ba ñu bari yëkku mu jaar ca gannaaw ndànk wala yaxtubu ahadun ala xitbati axi wa dalika ida rakana wa taqaraba wala yasumu ahadun ala sawmi axi waaye nag ku ko ci yàlla man loo it mu am ay gone yu sew nay moytu di leen wutal ay fowukaay yoo xam ne ñam dëkkal te seeni dañ am njaboot bu sew ni moom te mënuñu koo am rikk su ko mënta yaatal ba gone yu bari am ca bu nga ko jëndee ak njabootam kese ñu koy xëllantoo seeni moroom waaye it daal di ko ŋëpp di ko mébale mépp di ko jubale mbokkum jullitam am na ku baax ku dëkkoon fii gaa yi dañ ko doon wan ak fetal gu ñuy wecc ko goo xam ne kii dane nañ ko jaay kii ne su ma noppee ñaan ko bëggul mu génn seen biir bañ koy wan lañ koy jaay di ko def nii mu ne ko déet jëmale ko ne kooku ne ko dara nekku ci mu ne ko jëmale fu kenn nekkut kon loolu ñàngal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam kenn du mépp sa mbokkum jullit gànnaay gu mën a doon kenn wërta tóngoonteeg mbokkum jullit tamit lok mer ma rek fas yéene wéy ak moom ba faw saa bu ñu leen di defa rek ka jëkk ñëw ne sawaay kaay ñu dem ci diw nga jox xolo bu fekkee yow lañ jëkke bu ca teg baax kon njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du waxe ba kanam te ku jëfe ndigalam da nga am lu say moroom amul da nga raw say moroom foofu nag buñ ci tollee ci njàngale mu leer moomu am na ci jamono yi ñu toll suñ mbokki jullit ñoo xam ne seenum jullit la Yonent bi jàngale woon suñ ko ca xoolee dañ ko ca gis nee na woon jullit na def moroomam ni ab seetu ku xool boppam lay gis am na ku ne ci àll bi mel ni xaw a niroog doomu aadama tuuti dañ ko doon jàngale ne daa mas ne nañ ma abalu seetu ma xool na ma mel bokkam yee ne ko xool ñu rek nii ñu mel rek noonu nga mel jërul guti seetu loolu mooy ab jullit ak moroom ja am na nag suñu mbokk jullit yoo xam ne ñu dëgg seenum jullit lañ am na ci koo xam ne kilifa la woon te ñoom Sëriñ Abdou Khadir mas naa toog fi ci jumaay Tuubaa yi ne nañ ko ñaanal ndax benn fatwa la defoon ci ku doon ñaawal alxuraan mu ne kooku ñaawal alxuraan ku fexe ba faat ko ku ko rey dañ la jox nangam par at sa dund gépp li des sa dund lépp at mu jox la ñëpp di ko wër ndax alal ju bari jaww joo taxoon fekk
dañoo wax si Abdul Xaadir ne ko kooku day rey nit ñi rek sëñ Abdul Xaadir daal ne ku rey ab jullit day te tay ko te tuubu ko yàlla àtt na ko ba noppi wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannamu xaalidan fiha wa ghadiba allahu alayhi wa la'anahu dañ ca la musal waaye ba waa gi dana ci kaw alquran ba kooku génnee fatwa boobee ne ku ko rey da nga am nangam at mu jot bañ ko leer laate si Abdul Xaadir ne kooku koy ndeke moo fi gën kon la leen boole mooy alquran mooy pas-pas bi ñooñu nag ñoo bokk alquran ji ñoo bokk xibla bi ñuy julli bi ñuy julli fa ñuy jëm ñoo bokk di aji makka ñoo bokk di woor weeru koor fitna moo leen ne yoxoos bokk na ca lañ leen di jàppalee nag mënuñu ko tegg ci suñuy yoxo waaye ñu reeteet ko ñépp ñaan yàlla may leen ca ndam ndax seen ndam ndawul jullit yi la ak it ñu néew a néew lañ ci der bu mel ni bañ yore te di jullit ñoo xam ne loo nekk ak ñoom doo yëg ne gan nga fi loo nekk ak ñoom lu mu yàgg doo yëg ni yow gan nga ci seen biir ku la ci gis bëgg laa far wan kon boog ñu mat a ñaanal lañ ñu mat a jàppale lañ ñi nga xam ne dañuy dugg ci am néeg naan yàlla mu di leen wuyu ca saasa am nañu liggéey nañ ñaan ñi nga xam ne it lu dal jullit yi mu naqari leen nañ xam ne am na suñ mbokkum jullit suñ mbokk jullit yu na ci fitna ju metti yal na yàlla may leen te ndam te alak seen noon ya ba faw yàlla bu yàlla may ndam nooni lislaam yi ci biir lislaam yàlla nu yàlla dafa dégg ak topp te may nu rafetal suñu diggante ak suñu mbokk jullit yi te rafet ci ñoom njort yooyu lu néew la ci lu bari ci lu war a dox diggante jullit yi ak seen mbokkum jullit yàlla na yàlla dafa dégg ak topp te déggloo ñu ba faw njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dox suñu diggante ak seytaane bañ mën caa dox jéego yanu bëgg a dox yépp te lañ cay amee mu néew ma bari yàlla nañu ko yàlla dencal foo xam ne yàq du fa yegg yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin